asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak benn ci weeru gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook juróom-ñetti fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak benn nag dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon am na luñ ci tere ak wattandiku mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub dibéer bi liñ ciy tere ak wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bés bi yow yàlla miy boroom jibril ak mikail tey boroom israfil maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. allahumma rabba jabraila wa mikail wa rabba israfila a'udhu bika min harrin nar wa min adabil qabr. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kàddu ku teey ab sarax la. xadiis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. waxtu julli yi suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. tàkkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. gee juróom-ñaari waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu ci suba wu tegal ñetti simili di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla nangul te nangul leen amin